ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. sama tour na ko génne ci ay kayitam kaa bi est-ce que ñun mën nañ ko lijjanti doo xam maire bi ngay gëm wala maajoor ngay gëm maajoor moom nee na ñemeetul yaayam expliquer na tamit lan moo tax mu ne ñemeetul yaayam maire bi tamit nee na bu deewoon ñu koy suul bu ko maajoor tiimee yàlla na gumba ba yëmal xiyam maire bi tamit pare na si maajoor waa li ndax dëgg la tamit yaay ak doom tasaaroo nii ah doom bi de wax dëgg fa yàlla andi na ay preuve yi wane na génne na ay liggéey ci kër gi doom bi ci xol bu rafet bu mu amoon wane na ko tubaab nee na ko kaay ñu dem bitim réew mu ne ko duma dem bitim réew te sama yaay tëddul fu baax sama waa kër tëdduñu fu baax amoon na yërmande tamit mais ci diggante bi kan moo def liggéey bu war a mën a tax maire bi ak maajoor daal di mucc fii man loolu mooy sama problème est-ce que maire bi bu ngeen déggee waxam est-ce que am na yéene def doomam tamit lu bon est-ce que du maire bi dafa dem maanaam comme ni ma ko waxee démb ci maaman bi au lieu mu def pour kër gi gën a neex maaman bi tourner affaire bi daal di def maire bi ak maajoor nanu tàggoo am na ñu naan est-ce que du paaba parce que maajoor ak paaba moom caas la ak taal neexowul maire bi dafa bëgg paa bi mais maire bi est-ce que war na bëgg tamit paa bi ba mu gënal ko maajoor ah question la de maire bi est-ce que war na amour paa bi bii peeru amour ba mu gënal ko maajoor bii di doomam bi mu jur parce que paa bi tamit ëllëg mën na jékki-jékki fase maire bi wuti beneen jabar te maajoor day des doom ba yomal xiyam yéeme na moo tax problème bi man résoudre ko dina doy waar comme ñu bari dañ doon ne version maire bi moo tax ñu andi ngeen déglu maire bi lu mu wax bu ko defee ngeen daal di déglu yéen ñi def demande dinaa leen jël mais ma tegaat beneen audio yi des na léegi ñu dégluwaat maire bi ba léegi lan la wax. ko génne ci ay kayitam dafa tardé muy dem di ñëw di indiwul dara day dem su toogee fële semaine mu ñëw su toogee nerveux semaine mu. ma waxaat leen ko encore une fois cas bi dafa xaw a jege Gambie da trop même bu dee maire bi sénégalaise la. pour yéen ñi def demande damay jox priorité ñi nga xam ne ñoo dëkk Gambie xëy na ñoom am na lu ñu xam si cas bi ak am na lu ñu ci bëgg wax ñooñu laay jox priorité maa ngi jégalu bépp sénégalais boo xam ne def nga demande xaaral tuuti ba ñu ma la jël mais priorité aux Gambiens parce que cas bi fa la wulee ñaay ngeen jéggal ma rek sénégalais yi chaque jour ma jël leen fi depuis ay weer cas bu ñoo ma jël leen mais bii moom toog leen rek di seetaan Gambien bi daal di toj yax bi daal di ñuy wax doom bi daal di ñuy wax paa bi daal di ñuy wax ñoom ñoo gën a xam quoi famille bu yéen ma gën a xam maa ngi jéggalu nag du bañ leen jël mais loo gis rek dafa am ñu ko maîtriser ngeen baal ñu rek ma jël Gambien yi parce que tey ak démb live bi seen live la ñu déglu maire bi rek waaw. ñëw te du indi dara la dul andi soo ko gisee nag muy ngand nag di sol ay grand boubou di sol ay jesner di sol ay lii fekk dara nekkul si poosam bi dërëm looloo ko sonal. ni da ngay teg sa bopp foo xam ne yaa nga fa mais see tegee sa bopp foo xam ne nekkuloo fa da ngay sonn lii moo ko dal ba pare nag mu ñëw bëgg koo tuur nit ñi kenn defu ko dara ne ñëw dëkk këram man sama jëkkër kër bu ma bàyyil mu ngi nii moom moo ma fa jëlee yóbbu ma fële te man kër gi dinaa ko génn bàyyi ko àddina ak alaxira su ma deyee bu mu ñëw bés bu ma deyee mu ñëw tiimu sama niw yàlla na bëtam yi gumba yàlla bu mu gisati bu fekkee man maa ko jur yàlla bu bëtam yi gisati bés boobaa man maa la wax lii te duma ci wàññi dara nag bu dee lii la may fayee yàlla na yàlla dox sama diggante ak moom kii su ma xamoon ne nii lay mel dama koy rey mais xaw ma ko heureusement xaw ma ko sa doom bu nekkee liir doo xam ne mu war a mel ëllëg soo ko doon xam façon ñi jarul nga bàyyi mu ko muy continuer jur mu ne léegi kii doomi yara dal la boog doomi yara dal la tekkiwul dara
tekkiwul dara waaw tekkiwul dara doomi yàlla dal la doomi metti ndigg la sama ndigg bi moo metti si zéro te su ma xamoon ne nii lay mel waay kon da fu ma ko juree rek laay jël sama loxo yëg kutu ko mu jeex mais xaw ma woon ne nii lay mel waaw man jur naa ay doom ñu ngi fi sama doom yaa ngi fi mais moom bokkul ci sama njaboot bokkul ci tey bokkul ci ëllëg juruma ko nag génne kayitam sama tur man na ko génne ci kayitam yi su ko ci génnewul baalu ma ko àddina baalu ma ko àllaaxira wallahi al azim baalu ma ko àddina baalu ma ko àllaaxira kii dafay yàqu ba pare yàqu na amul baayam fii la nekkoon defalul baayam dara ba baayam dee na ndey la fi amoon mu war a góorgóorlu si ndeyam léegi muy def teg li ndeyam kii xam nga ne kii yàqule na waaye kii jarut a waxal kii yàqule na du am sama ngërmande du am sama ñaan dañ koy jënd dañ koy jëf yaay boo ko defalul dara nga bàyyi ko ak ni ko yàlla may sa ndey bu la julee defaloo ko dara bàyyi ko ak yàlla moo gën defaloo sa ndey dara nga bëgg koo indil ay coono te defaloo ko dara ah ngay def yenn yi nga foog ne mën nga koy def yaa ngi sànq sa bopp di kasaara sa bopp doom yu baax yaa ngi fii di liggéey doom yu baax yi ñu ngi fii di liggéey yow su yemoon si yow kon ñun dee nañu ñaata at lañ gëj a am yow sa poti ceeb ñaata at lañ gëj a am sa dépense mu naan sama baay bu ndaw sa baay bu ndaw yoroon sa kër di joxe dépense bu set mu jox ma dépense man jabaram ndekki xale yi reeri xale yi dara manqué wul su yemoon ci moom kon duñ dee kon ñu dee nañ ca dee njëkk yi bañ fàtte ñu mu naan sama maam bu ndaw sama yumpaañ bu ndaw da nga xalaku waaye doombu xalaku waaye doombu xalaku ñu tapoter s'il vous plaît. doomu xaraamata njaay bi nga doon xale yaa ngi rayante di yóbbu seen yaay yi màkka di boot seen yaay yi sax di dawal safa ak marwa yow bul ma tax a wax sax. Fames jërëjëf bul ma sax tax a wax. jërëjëf Fames. naan sama baay bu ndaw sa baay bu ndaw boo ko santul gërëmoo ko nga bàyyi ko boo ko santul gërëmuloo ko bàyyi ko ak yàlla. bu dee mairie ak paa yi ñooy sa morom yow da nga tardé yàqu la nga sa ndey ak sa baay bu dee ñoom nga joxoñ baaraam tardé rek moo lay dikkal waaw tardement rek moo lay dikkal tardement rek moo lay dikkal ne ko ci tardement rek moo lay dikkal yow xamuloo sax sa bopp xam nga ku la wax xamuloo sa bopp da ngay wax ne dañ ma xas mais xasuñ la de léegi dañ bëgg nga xam sa bopp moo gën ku la woo wax la sa bopp yow bañ nga ko dëkk bi fii doo fi taxaw ñëpp a génn ci yow dëkk bi fii ñëpp a génn si yow guddi nga fiy dugg génn fi guddi ñëpp a génn si yow li nga nekk ci rek adduna ngi sa kanam adduna wallahi adduna mu ngi sa kanam na ne man ngay yàq yow da nga mën a yàq du nit ñi xam nañ la dëkk bi yëpp xam nañ la di takk di fase doo déggal kenn léegi nga dem ba dugg ci gaali kasaara léegi nga ne suma yaay nangam du mus naa la wax yow yaay doomi yonent yàlla nóot boobu bañoon a dugg ci gaal gi yow la du mus naa la wax loolu waaw yow la nag dama may jàmm ndax ma mun a nawtal sama njaboot yi ndax ma mun a lekk seen njëriñ may ma jàmm ak salaam ñaan naa la ngir yàlla nga bàyyi ma tout tranquillement nga may ma ngelaw ma nokki ngelaw bu neex te lekk ñaanal sama doom yi ma yëkk ma ñaanal leen ñu avancé ma mën a lekk seen njëriñ loolu lay ñaan yàlla yow doo ma rey nga rey ma bàyyi sama fukki doom ak juróom gannaaw yàlla du def loolu sax yàlla du def loolu nekkal ci li nga nekk rek waaw nga bàyyi ñu ñun tranquille bàyyi ñu ak yàlla ñun tamit ñu bàyyi la ak yàlla jël nañ yàlla dugal ko suñu diggante ak yow waaw loolu mooy fukki yëg juróom loolu mooy fukki yëg juróom wàññi leen loolu mooy jikkoom sos fen duul loolu mooy jikkoom loolu kese la xam loolu mooy jikkoom
ne ko ci loolu mooy jikkoom ci ngandalu di ngandalu amuloo waay yow amuloo sa kaa bi garaaw na audio yi des na de gaay maire bi wax na de ñu si bëri nag maajoor laa gis la ñu àndal muy doom bi maire bi nee na dogoon na ak doom bi tamit nee na moom jooy na yaayam bu yàgg lii kenn xamul lan la nag man de maa ngi doog am lii grand Mohamed maa lay nuyu. kay ñu lay ziar bu baax sama waa ji ziar bi ñu ziar. mbaa yëngalu xew rek. non mais léegi jóguma ko nag mais dama ne xaaral ma jël la parce que comme kare lu ñu doon wax ma ne maa xaaral ma jël dama laa gis lu xew rek. affaire. waaw mais xames jërëjëf macha allah jërëjëf si cadeau yeeg ci lépp kontaan naa ci yow. kaa bi benn waay la boo xam ne dafa nekkoon ak yaayam ak ay sëram ak ay frèram papam dafa génn àdduna yàlla dogal seen loxo jotul seen ginnaaw kër gi ñu dëkk sax demewul noonu si noonu waa ji am benn gel tubaab gel bi ne ko ñëwal ma yóbbu la bitim réew Europe waa ji daa di ne gel bi man de bëgg naa dem bitim réew waaye mënumaa dem jamono ji bitim réew bàyyi sama yaay ak sama famille si situation bi gis nga sunu kër sax nu mu mel bu nawet ñëwee dinañ sonn bu ngelaw ñëwee dinañ sonn tubaab bi ne ko loolu du problème daa di yëkkati alal bu bari daa di koy jox waa ji daa di dem fi nga xam ne fa la ñu dëkkoon tabaxul foofu parce que foofu këru baayam la mais waa ji dafa dem jënd feneen terrain daa di fay tabax bu baax daa di ne yaay sœur frère ñëw leen dëkk fii bu ko defee man ma dem bitim réew nekk ak kii nga xam ne mooy sama soxna léegi tubaab bi mujj na nekk soxnaam bi mu demee bitim réew bàyyi kër gi mu tabax dugal fa yaayam ak frère yi ak sœur yi waa ji ñëw bitim réew rek commencé di feebar benn moment ba mu commencé di feebar affaire bi jaaxal ko trop mu jékki-jékki daa di dem Afrique bi mu demee Afrique daa di toog benn moment rek mel ni dafa am lu ko feeñ daa di ko ne yow de feebar bii lu ñu la def la am na sarax boo xam ne boo ko génnee rek incha allah lii di nga tàggoog moom si gént la ko dikkali si ay xalaat la ko dikkali moom demul si benn sëriñ ba sëriñ wax ko loolu déedéet dafa am lu ko ñëw dugg léegi si la jékki-jékki génnee sarax boobu si la tëddee benn instant rek am lu ko mel ni lu feeñu ne ko liñ la def si biir kër gi lañ la ko def demal ba bërëb sàngam boo wàqee rek di nga fa gis ay téere waa ji tamit daal di jóg jël peelam commencé di wàqi ba mu wàqee di wàqi rek commencé di dajeek ay téere ay xaatim ay béjjën ay tànku ginaar ay bopp ginaar ay daal li ñu dëpp ay puso ay bouteille lépp daal waa ji gis ko daal di koy photo léegi waa ji ba muy gis loolu yaayam mu ngi woon à côté yaayam jékki-jékki rek si lu waa ji wax daa dina ko yow sama sutura ngay xaawi doom bi ne ko yaay comment ça dama xaawi sa sutura lii ma gis nii ci kër gi man dafa am lu ma feeñu ne ma lii moo ma teg métit bi pour man boo gisee lii danga ma waroon wax waaw lii kan moo ko fi def ndeke yaay ji en personne moo ko fa def si la woo frère am bu mbokk ak ndey bàyyi ne ko frère kan moo gas fii frère bi ne ko maa gas sama yaay moo fi def téere yi moom it si la jàpp ne que xaaral mu yóbbu téere yi si sëriñ pour laaj si la jël affaire yi yóbbu si sëriñ bi daa ne ko ne lii de da nga am chance mais da nga doon dee vite fait te dañ fi def loo xamante ni kër gi nga tabax ba dugal fi sa famille kër gi dootu fi nar a dugal parce que waa ji si boppam nee na moom bu jógee Europe ñëw au lieu mu dëkk si kër gi ak ñoom yaayam day dem luy di feneen parce que dafa mel ni dañ ko xabtal mu génn kër gi léegi si noonu nag coow li ne kur si la jot ak yaayam léegi yaayam ak sœur yi génn nañ kër gi daal di dellu ancien kër ga mooy kër gi nga xamante demeewul noonu léegi nag coow li nee na kur léegi waa ji dem na sax ba tam dëmm yaayam ne yaayam daf ko bëggoon a lekk parce que waa ji ñëw na fii si laay bi démb daal di expliquer ne ba muy am 15 ans
yaayam expliquer na ko ne ko lii sa ñoom maam lekk nañu diw lekk nañu diw waa ji magum jëmm la moo ko wax fii démb ci live bi ba moom frère am bu mbokk ak ndey ak baay sax dee na fan yële dafa mel ni moom it dañ ko lekk waa ji nee na moom nag du seetaan kenn du ko lekk instant bi nag dogoon ak yaayam ba àdduna di tukki yaay ji déglu nga ko. yaay ji déglu nañ version am. yaay ji lu nga version bi lañ doon teg léegi yaay ji daal nee na waa ji fenkat la doom la bu génn pour jéem ko toroxal doom la boo xamante ni mu ngi xaawi suturaam doom la boo xamante ni dem na di takk ay jabar di fase jabar yooyu muy fase peut-être ñoo ko liggéey yi mu ñëw ainsi de suite te tamit waa ji si beneen moment beneen waaye dafa takk yaayam léegi waa ji nag jubawul ak ki takk yaayam parce que moom dafa jàppoon ni sax garab yooyu ki takk yaayam moo ko def pour dëndale leen mais yaayam ci boppam nee na moom moo def garab yi et garab yi tamit n'est-ce pas vraiment xool nañ garab yi daal garabu dëddale la garabu deewal la garab toroxal la te moom nag jiwu leen loolu lu mu leen jiw mooy tubaab sax ne ko kañ dem Europe mu ne dew mu Europe na sama yaay dëkk fu baax ak sama famille dëkk fu baax léegi daal coow li lii la yaayam teg nañu audio yi mais doy na waar léegi xëy na nga sànni si dara moom ci boppam waa ji Madior xëy na mu ngi seetaan live dina dugaat jabaru Madior dégg naa mu ngi si live bi dina dugg famille bi dinañu dugg bisimilah kon ñu déglu la lan nga si bëgg wax. damay wax tuuti rek ma bàyyi la nga continuer ci live bi. incha allah premièrement li may njëkk wax mooy ci yow. Tali ci live laa koy waxee dama bëgg ñëpp dégg li may wax musuma laa bëgg seetaan ci jamono nga dem ba def yenn li ngay def nii tey parce que li ngay def nii day yee ñu bari ci àdduna ci nit ñi kaa yu ñu yor te muy dox ci àdduna nit ki kenn ku nekk mën cee jàng moo tax ma continuer di la wax ak yow nga am benn respect boo xam ne nii da nga koo am jëmale ko ci képp koy wax ak yow loolu mën naa koo seede. merci loolu laa bëggoon a wax ci yow ndax nit ki boo ko xamalee dara lu baax wax ko bu ñëpp bañoon ko yow waxal ko la nga ko xamal te yàlla tax. jërëjëf. deuxième bi mooy Tali la ma d'accord ci yow mooy da ngay nangu kenn ku nekk xalaatam la may wax nag mën na am ñu bari duñ ci d'accord mais sama xalaatu bopp la. torox tànge waa ji ci torox lay mujjee du ma yàlla du ma yónent mais barki Sëriñ Babacar Si képp koo xam ne sa yaay lu mu mënti demee ak ci àdduna lu mu mën a def nga di ko nga même bu bonoon ngay dindi ay ayibam ak lu mu mënti def nga toog ci télé ñëpp di la dégg ngay wax la ngay wax jëmale ci sa yaay barki Sëriñ Babacar Si doo àgg loolu wut doo ko am man loolu laa gëm yaayam lu mu ko mën a defaloon ci kaw àdduna ak lu mu ko mënta def te kenn xamul ndax dëgg la wala dëgg ndax la muy wax amul lenn loo xam ne nii teg na ko fi ba nit ñi mën koo dégg mais damaa gént damaa tëdd nelaw ñu wax ma nga toog tey sa yaay nekk fi ñëpp xam la nga toog ci télé ci nga xam ne ni Californie ñu koy déglu kenn xamul ni ñu toll te moo ëpp audience peut-être ay télévision nga toog di dindi say ay bu yaay di ko wax fii ñëpp di la dégg boo nammee tey avancé raw say morom loo ma waxati rek mais ma tuug du dem fenn doy na waar. gis nga Kali xam nga lan mooy dëgg Kali tey loo mën a am ci kaw àdduna mënoon nga koo def pour sa yaay ñëw tey yow moom mu am yaayam am sens yaayam nekk fi di dund kenn ku nekk di ñaan ak âge boo mën di doon jël dara am ko lañ cee njëkk a defal sa yaay nga cee njëkk a defal nga am sens boobu yàlla xéewal la dara nga wërbati ko jël lu bon loo mën a am ne léegi yaa ngi jëm di tëkkook sa yaay boo ci naree am ndam ma tuub doon chrétien barke alxuraanu karim Kali ma jeexal lenn mu xam ko yaayam duma ci wax dara ndax xaw ma ko moom moomu duma ci wax dara xaw ma ko mais damaa wax la ma gëm xam nga la ma gëm mooy damaa gis ña ko doon def ñëpp ma xam amul kenn ku ci am ndam dëgg waajur nu mu manti mel ak nu mu manti demee jéemal am ci moom gis nga nit man nga am waajur Kali mu mel nu mu war a mel wallahi azim
oh là là may ma tuuti Malick Naar yaa ngi bëgg a dugg ne Mohamed nu mu duggee bu ma naree ajouté keneen moom day wàcc parce que dafa duggee ak kii quoi live léegi moom bu wàccee dinaa mën a jël képp ku def demande sinon moom après si boppam day def demande comme yéen parce que nii mënu ma jël kenn maa ngi jégal man sax léegi Malick Naar gis naa sa appel ak yeneen nit ñi mais mënu ma jël kenn bu ma naree jël kenn rek moom mi day tëb moom xam na loolu ñii di seetaan xam nañ loolu léegi may leen ko moom mu exprimer wu rek comme ça moom bu demee yéen ñëpp ma mën leen jël mais dooguma la Mohamed gis nga li nga wax léegi-léegi ba ma ubbee sama live ñii ñu ngi seetaan boobu ñëwagoo lii nga wax laa wax dama ne yaay même bu dee sulaare yaay la bu dee dëmmale yaay la bu dee lekk kattu nit yaay la nu mu mënti mel yaay la yaay moo la sañ a lekk yaay moo la sañ a dóor yaay moo la sañ a jam nga nangu ko ak yàlla suñu borom beneen bindeef bu la bëggoon dóor xeexal ak moom beneen bindeef bu la bëggoon jam ko mais sa yaay bu la bëggee jam tëddal mu jam la sa yaay bu la bëggee dóor arrêt tëddal mu dóor la arrêt lii de laa wax balaa ngay ñëw Kali da nga wax noonu nag foo boo ma ko waxoon du ma wax sax li damay wàcc dem sama yoon laa la xam ne ni moom laa ubbee Kali dinaa la waxal ñaari mbir wàcc dem sama yoon Kali naam wax nga li ngay wax si yaay dootuma ci waxati mais xam nga Kali lan moo gën a bon ci doomu aadama mooy kenn ku nekk ci ñun Kali boo xalaatee suba di nga génn àddina Kali man yow ak ku mu mënti doon am na xarit wala mag wala papa wala yaay bu génn àddina est-ce que maag yow xam nañ ci lan la nekk tey ci ñoom lan la nekk kenn xamu ko ba tax na ne lépp looy def na nga xam ne ñooñu tëdd foofu yow da nga leen a fekk si da nga dem nekk ci ñoom yow tamit tëdd foofu te bu boobaa kenn du xam ci loo nekk xam la moo la fay fekk sa jëf ak sa wax looy wax nit tuumaal ko même bu dul doon sa yaay ak ku mënti doon nga wax ci moom lu ñaaw lu mu mënti demee na nga xalaat ne ëllëg boo deeyee suñu borom bi dana laaj la nga waxoon fa ko fekk te nag booy def dafa loo xam ne bu ëllëgee bu ñu la laaj da nga am tontam asalaamaaleykum bul dem bu dee yaa ngi may dégg le problème en est que maa ngi dégg ay nit ñu ngi naan Mohamed maîtrise woo cas bi maîtrise na ko de man mi maîtrise naa ko may ma tuuti rek le problème en est que cas bi lu mu mënti doon yaay la d'accord ba mu gasee pax gis na ay garab gis na ñu ko bëggoon rey gis na ñu ko bëggoon liggéey mu dof mais kan moo ko def bu jàppee ne yaay moo ko def nga ne yaay li nga ma bëggoon def yëpp yàlla suñu borom nanguwul yaay bëgg ma te yàlla tax yaay ji mooy rus c'est tout man foofu laay waxee quoi parce que yàlla suñu borom mooy dogal xam nga tey yaay bi bu amoon yéene ko mais est-ce que kan wax naa leen ko ci biir wax est-ce que yaay bi demul si sëriñ pour ne ko sama doom bi nga xam ne tabaxal na ma kër ak samay doom am na jabaru tubaab dimbali ma pour mu gën a réussir sëriñ ba tourner affaire bi parce que sëriñ bi am na ay doomam yu tukkiwul mu siisu maire bi ne maire bi de tey laa koy téegal ñëw na fii jox na ma 200 000 pour kër gi na doon immeuble xamuma sax maire bi xanaa xamul moom rek laa bañ ak doomam yi tey laa koy jox garab boo xam ne bu ko suulee si kër gi tey lay gëj a am jàmm ak doom bi sëriñ boobu mu seeti mën na ko def parce que man dama gëm ne que maire bi ko jur waa ji defu ko dara lu ñaaw lu tax maire bi di dem di jéem a def waa ji lu ñaaw ku la jëlee si néegu baraak andi la ci étage suturaal la di la toppatoo kooku bu ñëwee tey ba di la wutal garabu nga gën a tekki lay wut mais pas safaan ba mais man gëm naa ni kii ko defaral liggéey bi moo tourné mbir mi léegi sëñ Mohamed dam lay tagal rek boo bëggee maire bi nga déglu version maire bi nga déglu ko waaw mais am na ñu lay woo bëgguma tamit jël seen temps. waaw non mën nga déglu mën nga parce que audio yi 5 la mais dam lay tagal audio bu 5 minutes nga déglu lu maire bi wax comme ça nga kii ok on écoute ñu déglu maire bi li muy wax duuli kese dara nekku ci dëgg maa ngi toog dublu penku dara nekku ci dëgg kii lu muy fen moo bëri kii soo laajee Gambien yi fenkat la dafa fen ba ñëpp a kenn du dóor sa doom ci waxam du tax nga dóor sa doom fen rek lay def duul rek lay def dafa amoon na muy jaay ngandal mu foog ne kenn du am moom rek moo war a am lii moo ko toroxal di takk ay jigéen di bàyyi jigéen ñi toroxal ko léegi nag mu ne léegi man lay ñëw xëpp ko waaye jël naa yàlla ak yonente bi dugal ko sama diggante ak moom wallahi al azim yal na yàlla dox sama diggante ak moom wallahi al azim penku laa jublu fu yiwu yàlla jublu yàlla bu mu fa jublu man maa ko jur waaye bàyyi naa ko ak yàlla wallahi al azim bu fekkee man maa sëy sama sëy sonn coono sama coono xale bi fayuma dara lu dul yëfi nonsense yi bàyyi naa ko ak yàlla yal na yàlla dox sama diggante ak moom lu muy wax duuli kese la kese millions yu muy wax man gisuma ko lekkuma ci duuli kese benn bokkam lekku ci samba alaar la
mu dem nag jigéen ñi muy takk di bàyyi ñi di ko sëriñ te toroxal ko léegi nag mu ne man la waaw yal na yàlla dox sama diggante ak moom bés bu ma dee kii bu ñëwee tiimu sama niw man gis ma yàlla na gumb man maa ko wax yàlla bu mu gisati ba keroog àllaxira soo ko gisee nii nga ne nit ku baax la fekkee fenn kese dëkk bi ñëpp a génn ci moom ñëpp a génn ci moom moromam ñëpp a ko raw dafa rawoon moromam bi de waaye moromam léegi mooy nekkal geen la léegi geen la lépp lu muy wax dafay fen moromam bi yëpp a ko raw rakki-rakkaatam yëpp a ko raw lii moo ko naqari léegi mu ne man la di takk ay jabar di bàyyi déggalu ma guddi déggalu ma bëccëg déggalul ndey déggalul bàyyi ku nekk seede yàlla ku amul kilifa jinne nekk sa kilifa ku amul kilifa jinne mooy nekk sa kilifa waaye jël naa yàlla doxale ko sama diggante ak moom su fekkee li muy wax am na balaa donc mu ngi noonu maire bi yii lay wax mu ngi moolu doom bi mu ngi koy mer na daal mere na doom bi daal kay damaa bëggoon a wàcc ndax dégg naa maire bi du ma ci dolli dara ndax am na ñu lay woo mais kali may ma ñaari mbir ndax damaa juum ci benn wax sànq ba may wax dama wax ne même bu fekkee ne nan naa def loolu yàlla naa doon chrétien ma tooñ maa ngi jégalu nag baat boobu ma wax ci wàllu chrétien yi maa ngi ci jégalu bu wér a wér waxin la donc maa ngi ci jégalu muy boobu deuxième bi mooy kali waajur war naa toog di xalaat balaa muy móolu doomam te kali même ak doom ji nu mu mën mel ci kaw àdduna doomam la foofu rek laa bëggoon a yem mu bàyyi bañ a móolu doom ji ndax ëllëg deuxième bi kali nañ am ñaari mbir rek ñi wax ko kali gis nga nit bu ñu àndee man ak yow kali nga am ci man confiance ñi séq man ak yow dara sama yaay xamal ma dara wala sama pap wala sama mag ñi am jàmm man ak yow kali man Mouhamed su ma séq nag yow dara nga doon sama pap kali du ñu xuloo ci àdduna ba confiance ba nga amoon ci man ma yëkkati ko ñëw xuloo am ma di ko waxe loolu lañ koy motti bu baax a baax. asalaamaaleykum kali kontaan naa ci yow. jërëjëf kontaan naa ci yow bu baax a baax merci. jaajëf donc maa ngi jéggalu yéen ñi defoon demande bëri ngeen lool macha allah mais moom nu mu duggee woon mënuma si woon jël nit parce que dafa duggee woon côté moom daal live ma live quoi donc mu ngi noonu kan ngeen yégal nii oh là là s'il vous plaît oh là là Maman Africa may leen ma tuuti s'il vous plaît parce que dama dégg jabaru Madior mu ngi fi ñu xool Malick Naar moom it duggoon na pour kii am na tamit gis naa Gambien yi tey Gambien yi nee naa leen laa gën a bëgg jox parole que Sénégalais yi maa ngi jéggalu tuuti rek donc déglu ngeen version mère bi comment dirais-je maa ngi jéggalu damay génn tuuti rek xool sama téléphone bi bu dee joojo yónnee na may audio mooy doom bi nekk Espagne bu fa kiiwul même pas 2 secondes bu leen quitté maa ngi ñëw même pas 2 secondes. ok Jojo yónnee na ma ay audio moom laa doon jël mooy ki nekk Espagne seen sœur bi la transféré naa fii dinaa déglu audio yi lan la après ma mën ko teg en attendant comme ça ma xool mooy leen ma xool parce que am na ñu ma soxla si live bi maa ngi jéggalu donc ok léegi ñu def ni en attendant waaw Billy. asalaamaaleykum kilifa gi. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay ziar. kilifa gi démb dañu xam ne am misunderstanding. waaw ni nga ko defewoon la rek loolu du woon thème bi quoi léegi bisimilah tey ginnaaw bi. non da nga déglu fu ma la waxee wante fan la sa waay duggee woon noonu loolu laa bëggoon a wax noonu rek wane ko nataal bi. wante léegi ñu ngi lay déglu ba nga dégloo maire bi lan nga kii. waaw man lu ma gis moo nekk ne ñoom ñaar ñëpp victime nañ booy ñoom ñaar ñëpp victime nañ waaw ñoom ñaar ñëpp victime nañ so comme ni ma la ko waxee man moom xaw nañ niru ay jaar-jaar wante nekkul ne comme yëfi boppa yëfi niti guddi o yooyu noonu man suma kees demee fa noonu man suma kër papa lu fa nekk man maa ko def te tey man nañ gën a beedi you know
waaw te man suma papa yarul ma suma yaay ak suma papa yaaxoon nañ before may am 2 years you know wante ma taxaw ko si boor yëpp man nag tubaab joxul ma defar man maa jël suma own alal ma jegal you understand moo tax mais ko maag moom dañ doon jaar yu bëri you know so yaay la rek moo taxoon mu xaw ma métti mais ko moom mais bi juru ko moom kenn you know moo taxoon bu moom ñu def nataalam foofu noonu moom laa doon wax yow naka nga mel sa yaay loolu laa doon jéem a juñu démba wante understand loo wante luckily naar bi xaw ma I don't know moom ñëwoon na moom mu ñaanal génnee ko xam nga so mais bi lu mu ko wax noonu su fekkoon ne moom loolu moom mu ngi ci moom yàlla rek moo xam ne because of am na loo xam ne yow boo ko lifinut yow doo ko mën a lii nii ku ko ñam rek moom moo xam lan la métti bu nekk ku ko dej comme natu yàlla nañu yàlla musal si natu moom bu nata ñàkka yàlla nañu yàlla may xel ak xol ak kattan bu ñu ko dékkoo te mu bañ a yaaga because natu lu ndaw rek su yàggee sonal borom ak lu mu ti ndaw you understand moo tax nit ki ku ko dal moom moo xam lan la waaye tamit yaay nekk na loo xam ne tey comme noo ko waxee rek nu mu munti demee yaay ma juru ko moom keena so su fekkee moom la doon fay wanteeg moom na am seen biir rek ak nu mu fa muy taajoo because of lu nekk rek am na ku la gën a métti mu ngi toog waxuma le amut waxuma le fee am na wante ñoom ñaar ñëpp ay victimes nañ mais bu amoon xam-xam boobu oo moo xam loolu noonu mu xamoon ni dama ko demee kàrta gi kon moom na ko éliminer balaa moo ñëw nekkal lii nii understand nga fu ma waxee moom tamit su fekkee ne moom dem na ba xam ne famille am amoon lu si rax so na xam ne mère bi tamit su nekkee loolu la sax dañ ko defloo wante loolu nekkul lu ko gënal kon moo taxoon war a xam naka la moom mu dékkul loolu noonu jëngu ko moom kenn as a soldier because moom mus na nekk soldat lan moo tax ñuy formé si soldat so loolu moom moo na ko defee because yàlla mu ko préparé si lu bëri nit ñëpp ni ñu baax ñëpp noonu la fay demee nit ñu baax ñëpp foog yàlla teg la yenn nattu yi nga am yenn jaar-jaar yoo xam ne tamit na la jox yenn marxam yoo xam ne yow da nga ko mën a dékku yi moom da ngaa nekk sondeel di jeex di lakka dina jox leer yow ngay jeex di seey loolu ko defal sa famille amul loolu si regret understand fu ma waxee waaw comme li ñaa ngi bëri soo ma bañ a guddal soo ma ñam foofu thank you very much merci jaajëf encore une fois maa ngi jégalu gis temps Sénégal yi def nañu demande mais nee naa leen cas bi Gambien yi laa si gën a bëgg gum ñu jël ñu wax ñu comme ça ñoom ñoo koy gën a maîtriser Amina ubbil sa micro. hello Californie maa ngi lay nuyu ak sa viewers yëpp. ñu ngi lay fay. maa ngi déglu léegi yaay xale bu góor bi li ma wax waaye man tam déglu naa xale bu góor bi wax naa ak moom ba pare gis naa ay vidéo yoo xam ne xale bu góor bi fu muy wëccoo loo xamante nii loolu mënuma ko sax explain right now mu ngi wëcc loo xamante nii loolu mënumaa wax nan la mel parce que mësuma koo gis ba pare xale bu góor bi man leen rek laa xam ne man duma ko def lu ma mere suma yaay duma ko aj waaye xale bu góor bi li muy wax daf ko maîtriser lu mu xam la wax parce que yaay bi wane na ko bi mu yéegee parce que loo mere sa doom ñaani yaay daf dee daal xale bu góor bi li muy def yëpp dafa am ay evidence ba pare système ni mu duggee démb ak ni mu waxee ak ni yaayam waxee tey am na ci loo xam ne leerul ci xel ci noppi nit ñi ñoom dama foog ne even because man wax naa ci benn système li ma wax mooy kii dafa yaagaa dof waaye xale bu góor bi bu dofee tam li mu doon wax 2 years ago ñaari at ci ginnaaw ba tey loolu laa répétaat kon li moo wax xam na ko dégg la islam am na fu ñu tënk foo xamante nii ci waajur especially bu jigéen waaye léegi waajur teg ñu loo xamante nii tam dafa métti torop am na doom yoo xam ne ñu ngee dunda loo xamante nii gis nga booy bi li ko dal kum dalut mënuloo wax naka la mel na africain bi bàyyi di wax ne muñal wala ndeysaan rey nañu bari kilifa doj la fine loolu ñun ñëpp xam nañ ko waaye buñ demee waaye nag bu yaay demee bay suul pour doom yaay dem bay rey doom kon war nañoo seetaat xale bu góor bi li mu wax ne est-ce que bu doon ñun la naka la ñoo xalaatee man de bu doon man la xaw ma lan laa doon xalaat man loolu man I am not going to judge this guy duma ko judge waaye li ma ko wax rek mooy yal na yàlla saafaraal ba delloo ko ak ay mbokkam te yàlla may ko xoli muñ bu final ko solution bu mun a utee lu ko faj ndax li ko dal métti na torop fii nag kum fi dalut yaay toog fii naan waaw kii sa yaay la waroo koo indi fii yaay bi tam anti yoo tam anti dafa neexut ba neexut waaye anti neexuloo setal de
nga baalal ma nag ci wax ji jërëjëf Kaliphone jërëjëf thank you so much merci jërëjëf baay bi kii ñëwal donc mooy li mu leen wax dama bëgg a jël priorité ñi nga xam ne ñooy Gambien ak yooyu baay bi abi ubbi sa micro s'il te plaît comme ça ñoom ñu am luñ ci wax après dinaa am yu ma leen tegal Ndoye Bane defoon na si émission ngeen déglu lan la si waxoon ak invité mi luñ ci wax après ma jël sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ ci participer dinañ jël ñëpp inshallah après ñu tegaat audio maire bi baay bi loo bëggoon dooli ginnaaw bi nga déggee tuuti maire bi lu mu wax asalaamaaleykum Kaliphone nuyu naa la ñu ngi lay fay man maire bi kay bu ma déggee audio dama jaaxle parce que nit ku jur sa doom taxaw di ko wa ay façon baat yi ñaaw yi kon xale bu góor bi lu may wax dégg la maire bi wone na ko si ay kaadu ne nii la dëkkee woon ak moom mu ngi feebar naan ko sa ngaa ngi wow comme muus ak sa gesneer bu forox kon que moom ñaawee na nii laameñ ba mu nar a ñëw si yow di wax lii lu rëy lii si doomam kon nii la melewoon nag doomam kon lu doomam wax fenut parce que moom munoon naa wax anam bu gën a rafet li moom mag la xëy na bu doom bi gisutee foofu moom mii yaay mu war a gis foofu waaye bu yaay bi demee taxaw di yàq doomam nii kon man suma xel ñaaw na de bugguma sori nag ci kaa bi kon ka yaay ak doom la waaye lii moom it's very sad foofu laa mën a am d'accord jërëjëf merci Khadijatou ñëwal ubbi sa micro salaamaaleykum Kali nuyu naa ñëpp ñu nekk si live waa ma ñëwaat rek comme démb ni ma ko waxee woon rek diga la déglu nañ tey version yaay bi dugal na ma wax waaye ba tey moom comme waxut si weedi wut si li kii wax affaire yi gaalaaji ak yooyu lim doon wax rek mooy di ko saaga di ko ñaan ak yooyu noonu waaye li ma am pour wax moo nekk yaay moom yaay la kenn mënu koo fay wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee démb ak ni ko Jóob Xaas waxee démb rek yaay moom yaay la te yaay la moom musa doon ak lu mu ko munti def tamit yaayam la loolu benn boor la waaye man li ma wax rek mooy comme li nga doon wax sax ibite live bi yaa ngi doon expliqué ndax sëriñ yi yaay ji doon dem tamit oruñ yaay ji ba tax ñu jox ko li nga xam ne santul leen ko ñu jox ko mu ñëw def ko si kër gi ba pare waa ji tamit comme ni ko yaay ji waxee mu ngi doon taka ay jabar di fase ndax ñooñu tamit liggéeyuñ ko bàyyi ko si kër gi wala def ko si kër gi ak yooyu demee noonu kenn xamul daal kan la mun na moo nekk yaay ji mun na moo nekk jabar yi mun naa nekk mbookay kenn xamul waaye ak nu mu munti demee daal comme ni ma ko waxee démbare bi moo wax ne ñemeñut yaayam la na fexe mu ñemee ko mu dem baalu ko su diggante bi melatut ni meloon na moom bu njëkk sax cër bi war digganteem ak moom mu def ko jéem a wàccee xolam bi ak yooyu understand nga mu jéem a seet ni moo definee ak yaayam ay séeram nag moom ay séeram leen moom mooy mag waaye na jéem a wàccee xolam bi diga la nag li ko dal moom métti na torop waaye su dégloo li fi ni den fay si ni ñi ngi koo jox na jéem a seet ni moo def digganteem ak yaayam mu ratax ba nga xam ne su nekkee ni meloon na moom melatu ko ak moom sax ba tey li ko war diggante ma moom mu def ko parce que yaay dafa am understand nga man daal loolu laa koo ñaan parce que diggante bi moom fu mu nekk ku see wax rek nga wax si lu am parce que ñun ñëpp mënuñoo xam lan moo xew daal exactly si yaay ji la am déet parce que góor gi tam ni moo waxee dafa mel ni ku am dépression understand nga dafa nit ndimbal dafa nit ku moo waxal ak ku moo waxtaanal bu baax a baax pour lu nekk si xolam bi mu mun a génn dafa mel ni ku dépresse daal si gàttal understand nga yaay ji tamit ba daal moom it kenn xamul ndax papa ji la ki moo seyal parce que moom it dafa mel ni comme kooku la nekk di gën a di fen papa ji moomaa toppatoo moomaa lii moomaa lële comme bu koo gis te góor gi tam ngeen wane ne moom am ko ak papa ji parce que bi mu koo takka yéegu ko soo moom nuyoo la am moom yu demee noonu soo li nekk si biir ba tey daal nit ñi xamuñ ko understand nga soo man koo ñaan daal su nekkee mu ngi déglu live bi na delloo si waat xelam mu fexe ni moo def kool yaayam understand nga mel ni meloon ak moom su nekkee dematul si kër gi sax mu jéem koo baalu continuer si ay activité am si yaay ak doom dafa am baax na jërëjëf maa ngi nuyu ñëpp daal. d'accord merci que si topp coach Soukey Home Ami bismillah. allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. nuyu naa leen yéen ñëpp. ñu ngi leen di fay bismillah. waaw lu ma bëgg a wax si lii mooy gune góor gi ñëwoon na ci man daaw pour ma defal ko programme ci lii defaloon naa ko ci programme maak moom def nañ ci live banks ma YouTube bi ba tey waaye nanguma woon ay su indi woon na taale yaayam sax duma ko lonk waaye indiwut ko woon waaye su ma ko indi woon duma ko lonk waaye waxoon na am story bi si man waaye li ma bëgg nit ñi xam ko mooy problème bi dugg ne góor gi rek ko xam ñun ñu bari xam nañ ko ak suñu askan
su fekkoon ne ñun ñëppay lonk suñ yaay yi ak a génnee suñ yaay yi ci suñ kët yi ñu ko noon yaay yu bari duñ ne ci ay kët nit ku ñëwati indi nataalab yaayam ne lonk ko ci ñun ñuy def vidéo na ko borom lonkali boppam nataalab yaayam lu manti xew lu ne foofu laa bëgg a tàmbalee wax ji bu kenn lonk nataalab yaayi nit bu dul lonkam nataan sax nit ku ñëw ne suma yaay maa joteeg moom nangam man moom kenn rek laa ko mas a def te boo dootuma ko defati te wax ji réewutoon nii xàggutoon nii ndax vidéo ba xaw ma ay ñetti téeméer ni te ko doon seetaan xaw ma somte laa di bëriwutoon daal comme sa vidéo yi te sant naa ci yàlla sax ndax yaay yi dëgg la fa ñuy def lu ñu war ta def bët bu set suma wax ji ma di ci boole yaay yi ndax yaay Afrique yu bari fañ dundu métti te dëgër bopp te naqadi deret ndig dóor yi askan bi dóor gune ak yaay yi sëy yu métti yi ñuy jaar moo tax ñuy naqadi deret te saxot ñoom ñu bari di gënaat le doom jël caat teg ci kaw taaw jël ka xees teg ci kaw kële jël ka xam xaalis teg ca kaw kële yaay yu bari fañ bari affaire goro yi sax ak jël goro bale bëgg ko jël goro bale bañ ko yaay yu bari fañ bari affaire that's the fact ndax yaay yi war nañoo mel noonu non ndax yaay yi war nañoo wecci waaw fañ war a wecci te def seen bopp nit ta faju ji that's the fact nit ñi fañ sonn waaye ndax nit ñi war nañoo ràng nag di réeku di defanteeg yaay yile di lëpp-lëppi mel ni ay tan gi nga yaay yi hee ku leen oytuwut fañ dundu métti te naqadi deret loolu mooy dëgg gi ñoom ñu bari xaalis rek nga leen di jox ak tabaxal leen kër te noppi lu leen neex def ndax loolu jaadu na noo lu koy faj ñu xeex métit bi yaay yi dund ba tax ñu mel ni ay gaynde yu sibbutu ñoom ñu bari muy métit wan dóor xale tocco xale te doo xale sax boog ñàkk a jàng nekk ci sëy di jooy ay xat yaay yu bari fañ traumatise te soxot that's the fact yaay Afrique ci boppam boo nixee Europe it laaj ko gune yi danañ la ko wax waaye fi mu ne ndax ñun direeku di kaande yi danañu dimbale no li nga xam ne nag moom la ndey yi dindu ba tax ñu mel nii kenn du koy wax kenn du koy faale muy yi ma lay wax ni man kenn maa ci wax ñaata xat ñu ne maa di presta dof moo tax ma di ci wax Afrique sëy yu bon a ko yàq ak dóor xale moo tax nit ña naqadi deret te soxot te bëri affaire fi mu ne nag gi nga mbiri góor gii sëriñ bi nga xam ne moom lay wax ne yaayama ko yóbbu sëriñ te mu ne fa ko gént ku doon topp gént kenn waxatut ak kenn xam nga gént mooy lan laaj ko psychologie ak docteur yu mag yi nit ki looy xalaat lu bëri nga koy gént barke Rasuulu laay tey yow kali bu ma la doon xalaat lu bëri nob la di la xalaat su may tëdd gént la nga taxaw di ma fóon wala dendeeg man ma tëb ci peelu ne kali fa ma liggéey wala kali nangam. yow est-ce que yàggoo ma gént sax parce que foo toogoon sa laay kali yàgg nga ma gént yow rek waaw. Baara ma liggéeyoon ma di ko gént baara laa fi ma sa gént ci internet bi barke Rasuulu laay baara liggéeyul ma woon de ma ko doon kaa di ko kaa ba far ma gént ko ma di ko tooñ ne ko nga maa liggéey taxawal ma waxal leen. barke Rasuulu laay looy xalaat lu bëri nga koy gént laaj ko docteur yi ak psychologie yi tëb rek di nangam ak nangam te bu fekkee yow ngay xalaat mbiri sëriñ torop ngay gént ñu naan la demal gas sa buntu kët ga moom nataal yim la woon buntu kët ga muy gas nag gàllaay yuñ suul sa buntu kët ga jinne yi romb sax mën nañ koo gas noonam yim joteetoon fukki at ci kanam jabar yam tàggoot gune góor yam joteewoon fukki at ci kanam te mu ne police la woon nit ñam joteewoon téeméeri at mën nañoo gas ca mbedd ma suul ko lu lool bokk ak ndeyam mi ci kët gi luñ gas ca buntu kët ga suul ko man góor gi mbiram jaaxal na ma. non mais foofu leeral na nee na raqam bu mbokk ak ndey baay nee na ku gas fii raqam bi ne ko man maa gas fii sama yaay mooma sant ma gas. ok waaye ba tey tamit ba muy sulli di gis téere bi yaayam mu ngi fekkee yaayam munoon na ne subhanallah ku def lii sama doom mais yaay ji dafa ne doom man ngay xawi sama sutura moom moo ko wax nag. waaw waaye léegi ba tey su fekkee yaay jaa gas rakk jaa gas lool yaay ji moom gune góor gi moom li mu war a xam ci problème bi mooy gune góor gi bu dee gune góor ga lee suul loolu xama yaay jee suul loolu te yaay ji fa ko def pour dëddale ko ci kër gi moom dëgg la yaay ji warta def loolu man waxuma ne yaay yi fañ baax xamul lu ma waxut yaay yi léegi yaay Afrique rek ku leen topp doo wax ak ñoom ku leen toppoon ñoom ñëpp génn nañ di yalwaan ci mbedd mi tey kenn du leen xame ci kët yaay Afrique rek ndig fañ dund métit te xamee problème wax naa la ko jigéen ji dund métit noonu la fay naqadi mbir waaye léegi taxawal ma waxal la léegi taxawal ñaari seconde ma waxal la bala maa noppi ngir yàlla
gi nga góor gi li ma bëgg mu xam ko moom ak yeneen nit ñi mooy nekk continuer di kaandee ji du dimbale problème bi te góor gi waxoon naa ko lii xatam bam ñëwee ci ma ni daaw ma defal ko ci programme mu bind ma ci ron di wax di ñaan ma defal ma programme góor gi ngir yàlla na ma xoo suma numéro banque ci suma kaw TikTok bi ma wax ak moom fa war a jàpp si yàlla ñun ñu bëree jàpp si yàlla ni ko noon kaanay suñ ndey yi la ak a génne leen ci kër gi lii mooy dëgg gi te moom ci boppam nag xam ne su fekkee ne mu ngi continuer di kaandeyam continuer fu ne mu dem di mer ak a jëf-jëfee ka kaandeyam soo waxee mu ne meruma xam naa ni may def nangam te lii du génnee problème ak a xooxee yaayam dëmm mooy ne moom ci boppam dëmm la moom dëmm pro max la fu mu jëm fi mu ne moom bu duyee dëmm yaayam doo dëmm moom mu doo dëmm lu ci jar muy wax ne yaayam dëmm la na wax ne man dëmm laa rek ñu ne ko lu tax mu ne suma yaay dëmm la moo tax man de jaaxle naa ci problème bii rek na góor gi ngir yàlla yonent ba ni xut ku ko dimbale mu ñëw ci man ma wax ak moom nit ñaa ngi koy wax naa ko demal ca sëriñ nangam am numéro nangam fay gën a xam problème sëriñ yi buñ doon defar Afrique jag na bu yàgg gàllaay goo gis rek tëb sëriñ yi naan la nangam ak ki nangam nga tëb ngay jaxasoo confis dof waa baax na man maa ngi may nit ñi ñu wax waaw léegi tegal foofu sa baaraam mun nga toog comme yow mooy loolu Sopulo ñëwal après dinaa leen tegal Ndoye Bane am na lu mu si wax am na ñu déggu tamit audio yaay bi dinañ ko teg Sopulo bisimilah. asalaamaaleykum ziar naa leen yéen ñëpp. Kali man waaw li ma bëggoon a wax daanaka ñi fi jiitu yëpp wax nañ ko waaye li ma siy teg rek mooy ne man yaay ji daf ma bett yaay ji bett na ma te li ma waxoon tey ci suba ba léegi fa laa taxaw. soo gisee kaa bi agsi ba fii xale bu góor bi téye bañ a bàyyi yaayam depuis lii xew waroon naa nekk kilifa bi mu nekk yaay bi mu nekk man yaay laa man duma mën a farle ay doom di bàyyi yaay waaye dama xam ne yaay yi léegoo léeg dañuy jàddu yoon man yaay laa doom bi lii xewee bañ gas bañ génne waroon na ko woo mu ne ko doom sama man de lii ak lii moo xew muñal kaay mu xëcc ko téye ko mu won ko mbugeel waaye defut loolu de defut loolu bi lii xewee bi ko Kaliphone ooye wala xawma kana ko oo audio yi mu bàyyi lii du yaay ju jub nañ waxante dëgg waroon naa jooy mu naqarlu ko mu ne man sama doom moom rek laa bëgg kii mooy sama taaw waaye xam nga lu mu wax gisuloo ni mu koy xasee waaw de doon jaay rëy lu ngandlu yaay bi dafa mel ni daf koo yàgg teg bët dama ne ñun xam nañ luy dox ci àdduna bi am nañ ay yaay yu bon ñooñu laay ooyee yaayi jëlkati kuus yaayi tuxkati taay moom nag tuumaluma ko ci waaye am nañ ay yaay yu bon ñoo xam ne nii disa buñ sox jur boolewuma ko ci nag yaay la dëgg la ñun ñëpp xam nañ ne ay yaay ñu jur waaye dafa am ay doom yoo xam ne nii dañ leen dee abuse suñ paree ñu neen yaay man dama dee wax ak xale yi man ñaata xale ñoo may woo di jooy seen yaay yi abuse yi leen di abuse lenn li sax damay jooy am nañ ay yaay yoo xam ne nii disa buñu sax am doom yow say doom suñ jotee yow sa taaw bu góor boo xam ne nii taaw bu góor duñ ko jaay marché yaay waroon ngaa jooy démb li xew waroon na laa naqari bu ku la woo nga jooy nga ne sama doom rek laa bëgg kon tey kenn du ci teg baat waaye nga koy tànc waaw mu doon ngandulu muy takk di fase dafa mel ni danga koo sib dafa mel ni danga koo een dafa mel ni danga koo mere dafa mel ni danga koo bañ doom nag kenn du ko bañ ndax amuñ marché doom niñ amuñ marché yaay gis nga ni yaay amee àq noonu la doom amee àq ma ne islam bi nee na yaay ju nekk waajur ju nekk dinañ ko laaj gis nga li ñuy naan ne yaay tam dinañ ko laaj naka nga téye woon sa njaboot yi man yaay laa waaye nañ bàyyi xale yi ñuy abuse xale yi sonn nañ jàppal sa doom yaay xale bu góor bi dafa pertir danga koo pertir du mbokkam yi dem liggéey ko ba mu commencé di feebar di sonn ay sëyam di tas ay ëmb di yàqu ci kër ga kenn defu ko nee na ku dul yaayam bi ko jur dem na sax ba bu ñu déggee fu muy waxee tam na yaayam dëmm parce que nee na yaayam moo ne moom maamam lekkoon na ay nit moom frère am gaañu na te jàpp na ne it famille bee ko lekk yéeme na de moom te lu ma jaaxal nag jooju mu ngi Espagne
ki fi duggoon démb mu ngi Gàmbi ñu ngi dëkk ak seen yaay ba léegi yaay ji lekkul ñooñu te waa koñ bi tamit yaay ji dëkkal yaay ji lekkul waa koñ bi jëkkër ji nga xam ne ginnaaw ba papam gaañoo takk na waa ji yaay ji tamit lekkul jëkkër jooju waa yaay bu lekkul sœur lekkul keneen lekkul dëkkandoo nan lay lekkee kii nga xam ne tamit yéeme na léegi ñu déglu version yaay bi ñu tapote ñu déglu lu yaay bi wax li muy wax duuli kese dara nekku ci dëgg maa ngi toog dublu penku dara nekku ci dëgg kii lu muy fen moo bëri maa ngi jéggalu mais bu ngeen dégloo yaay bi rek xam ne ku gëm yàlla la yéen a ngi dégg mu ngi naan maa ngi toog jublu penku mu ngi bàyyi boppam ci yàlla te ci biir kàddu yaayam yi di ngeen déglu nee naa leen ku bàyyi xel yàlla la donc yaakaar naa ku bàyyi xel yàlla doo toog di liggéey sa doom pour mu dee wala pour muy torox moo tax ma ne leen démb est-ce que yaay ji amul ku ko jox ay bagages ne ko lii pour sa doom réussir la fekk kooku moo coup d'état yaay ji est-ce que du loolu nañu déglu yaay ji li muy wax duuli kese dara nekku ci dëgg maa ngi toog dublu penku dara nekku ci dëgg kii lu muy fen moo bëri kii soo laajee Gambien yi fenkat la dafa fen ba ñëpp a kenn du dóor sa doom ci waxam du tax nga dóor sa doom fen rek lay def duul rek lay def dafa amoon na muy jaay ngandal mu foog ne kenn du am moom rek moo war a am lii moo ko toroxal di takk ay jigéen di bàyyi jigéen ñi toroxal ko léegi nag mu ne léegi man lay ñëw xopp ko waaye jël naa yàlla ak yonente bi dugal ko sama diggante ak moom wallahi la azim yal na yàlla dox sama diggante ak moom wallahi al azim penku laa jublu fu yiwu yàlla jublu yàlla bu mu fa jublu man maa ko jur waaye bàyyi naa ko ak yàlla wallahi al azim bu fekkee man maa sëy sama sëy sonn coono sama coono xale bi fayuma dara lu dul yëfi nonsense yi bàyyi naa ko ak yàlla yal na yàlla dox sama diggante ak moom lu muy wax duuli kese la kese millions yu muy wax man gisuma ko lekkuma ci duuli kese benn bokkam lekku ci samba alaar la mu dem nag jigéen ñi muy takka di bàyyi ñi di ko sëriñ te toroxal ko léegi nag mu ne man la waaye yal na yàlla dox sama diggante ak moom bés bu ma dee kii bu ñëwee tiimu sama niw man gis ma yàlla na gumbo man maa ko wax yàlla bu mu gisati ba keroog àllaxira soo ko gisee nii nga ne nit ku baax la fekk fenn kese dëkk bi ñëpp a génn ci moom moromam ñëpp a ko raw dafa rawoon moromam bi de waaye moromam léegi mooy nekkal geen la léegi geen la lépp lu muy wax dafay fen moromam mi yëpp a ko raw rakkaatam yëpp a ko raw lii moo ko naqari léegi mu ne man la di takk ay jabar di bàyyi déggalu ma guddi déggalu ma bëccëg déggalul ndey déggalul bàyyi ku nekk seede yàlla ku amul kilifa jinne nekk sa kilifa ku amul kilifa jinne mooy nekk sa kilifa waaye jël naa yàlla doxale ko sama diggante ak moom su fekkee li muy wax am na balaa at bi di jeex yàlla na feeñ su fekkee li muy wax lu am na wallahi al azim yàlla na yàlla dox sama diggante ak moom te yàlla dina dox sama diggante ak moom su ma ko juróom moom kenn mais heureusement juruma ko moom kenn macha allah njaboot laa juruma ko moom kenn seede yàlla wallahi al azim juruma ko moom kenn su ma ko juróon moom kenn tey damay ekkati sama loxo yuuxu mais heureusement juruma ko moom kenn dafa xalaku xam nga dafa alaku ba pare nag bu ko taqal nit ñi looloo ko daal dafa tardé bu ma tuddee turam bi ba pare santam bi mooy fen noonu la sant dafa alaku nag yàlla moo ko alak kii yàlla moo ko alak yal na yàlla dox sama diggante ak moom yàlla moo fay dox yàlla laa fa dugal wallahi al azim ak sama diggante ak tisbaar bi waaw mu ne man lay yàquma boppam lay yàq su fekkoon ne man moom laa jur moom kese kon mais yéen sama loxo yuuxu wallahi al azim ne juruma doom mais heureusement kar macha allah njaboot laa waaw kii duma ko tontu dafa tardé ba pare di tardé lal boppam waaye li muy def wallahi yàlla dina ko won bu fekkee man maa ko sukk jur muy jël kàddu yu ñaaw yi di ma ko teg man di def ay defam man ñëw tardé yàqule ba pare ñëw ne man la koy jiiñ wallahi yal na yàlla dox sama diggante ak moom ci kattan yàlla te dina am incha allah ci kattan yàlla
ma ne day fen papam bu ndaw bi moo ma yore ñaata at mu ngi toll fële yónnee ñu dërëm papam bu ndaw bi moo may jox dépense mooy jënd ceeb mooy jënd yëpp kii gis nga kii daf leen di tardel sax yéen bu ngeen xamoon kii du ngeen wax sax ak moom billaay wallaay tallaay su ngeen ko xamoon wallahi du ngeen wax ak moom sax man maa leen wax li kii bu ngeen ko wax ak moom daf leen di tardel li muy wax yëpp ay fen la papam bu ndaw bi si biir dëkk bi ku nekk gis na ko ak man bi seen bàyyi génnee àddina ba tey papaam lu nekk moo koy daw moo may jox dépense ndekki xale yi bi ñuy jàngee moo leen di jox xaalis yëpp moom jëriñu ma dara wallahi la azim dara la ma jëriñul jaralu ma fen dara la ma jëriñul poti ceebam suñu biir kër gëj nañ ko lekk xaw ma ñaata at la billaay wallaay tallaay xaw ma ñaata at la yëpp papaam bu ndaw boobu moo koy def papaam bu ndaw boobu xanaa ma dee mu dee ma may tàggale ak moom ma dee mu njëkk maa dee wala ma njëkk koo dee moo may tàggale ak moom defaluma dërëm papa mu ndaw bi moo may dawal safa ak marwa des na yeneen ñeent audio yu gudd maire bi wax na de man de dama jooy yéen ñi def demande dinaa leen jël mais dama bëgg ñu tegagum audio maire bi ba ngeen déglu ko bu ko defee bu ngeen yégee fii ngeen mën a xam lu ngeen wax du dëgg parce que bu mu leen jëlee te xamagu leen lu maire bi wax pour ngeen argumenter day doy waar da ngeen di partager rek ngeen tapoter parce que am na ñuy ñëw naan lu xew dama tardé kaawu démb bi la ñuy àggali démb dombee toog fii mu daal di expliquer ne que dafa nekkoon fames jërëjëf merci ñu tapoter rek s'il vous plaît live bu démb bi ñu si bëri déglu nañ ko doom bi moo ñëw fii mu ni Gàmbi la nekkoon ba mu nekkee biir Gàmbi mu nekk ak yaayam ak ay sëram ak ay frèram papam dafa génn àdduna yàlla sunu borom dogal seen nekkin taxu ko demee noonu doole amuñu ko woon si diggante bi mu xameek benn tubaab bu jigéen daan génn ak tubaab bi proposé ko kaay ñu dem bitim réew ma yóbbu la moom waa ji mu ne tubaab bi bëgg naa dem bitim réew mais mënuma dem bitim réew si condition yi sama yaay ak sama waa famille nekk parce que kër gi ñu nekk jagut bu taw bi ñëwee dañuy sonn bu ngelaw ñëwee dañuy sonn bëgg naa dem bitim réew lool bëgg naa la lool mais il faut tey sama kër gii jag ma doog a dem bitim réew tubaab bi daal di ne ko ak ni ma la bëggee jaral nga ma yëkkati alal jox la nga jënd kër tabax ko daal di fay dugal sa papa sa yaay ak say famille tubaab bi génne alal jox ko waa ji ñëw jënd terrain tabax daal di jël yaay ji dugal daal di jël sœur yi dugal daal di jël frère yi dugal si noonu nag waa ji ne au revoir famille bi maa ngi dem bitim réew ànd ak tubaab bi dem bi mu ñëwee bitim réew nag si la jékki-jékki commencé di feebar di ko sonal ba ko feebar bi di sonalee nag mu jékki-jékki di dem Afrique di ñëwaat benn jour la tëdd daal mel ni am na lu ko feeñu daal di koy ne génneel sarax bi boo ko génnee incha allah sa feebar bi dina la wàcc mu daal di dem génnee sarax bi ginnaaw bi mu génnee sarax bi mu toog rek am lu ko dugg si bopp bi ne ko doxal bérébu sàngam sa biir kër am na luñ fa def ay liggéey foofu lañ la liggéey pour yow nga nekk si jafe-jafe yi nga nekk si la dem di wàq si la génnee ay téere ay béjjën ay petaaw ay puso bopp ginaar tànk ginaar lu ne nag mu génnee wax dëgg fa yàlla mais ba mu ko génnee nag jour bi mu koy génnee filmé waale na yaayam a ngi toog yaay ji ne ko man ngay xaawi sama sutura si noonu nag la jàpp ne que yaayam moo fa def liggéey jooju parce que laaj na raq bu góoram ne ko kan moo gas fii raq bu góor bi ne maa gas kan moo fi doon def lii téere yi kooku yëgalu ne ko sunu yaay moo ko fa def léegi mu jàpp ne que liggéey yooyu ñu def ci biir këramam bi mu jënd tabax ko dëkkal ay famem loolu moo ko doon yóbbee feebar yi mu doon nekkee ba mu nekkee bitim réew si noonu nag si la commencé jàppante ak yaayam commencé nag am problème ak famem daal di tam sax yaayam dëmm la daf ko bëggoon a lekk daf ko bëggoon faagaagal famille bi dañ ko bëggoon a ëllëgi ci biir mu dee ainsi de suite donc noonu la demee mais léegi nag yaay ji moo ñëw joxe version
ne doom ji li mu wax yëpp demeewul noonu institut kon déglu ngeen ko seen bopp pour yéen ñi doog a ñëw laa doon récap léegi ñu déglu audio yaay bi ñu tapoter rek ñu partager comme ça après ma jël leen ñu déglu yaay bi ba léegi. waaw moom nag amul kilifa man maa ko jur waaye yëgu ma waxat ku yëgul sa ndey di nga jur di nga yëg keneen kii bu mu leen fatt waaye yéen ñi toog di waxtaan di wax noonu yéen seen waajur yi xam ngeen ni ngeen mel ak seen waajur yi da ngeen fonk seen waajur yi toppatoo kilifa moom nag xamul loolu bu mu leen tardel gis nga ku amul ñaan bu leen di dugg ci mbiram waaye bu leen dugg ci mbiram ku amul ñaan topp ko wóor na yàlla booy wax mbiram daf lay wàll te yàlla bu mu leen wàll yàlla bu mu leen wàll ci kaw àddina waaw yàlla bu mu leen wàll ñaan mooy lépp soo amul ñaan zéro nga zéro kii amul ñaan moo ko toppul dafa tardé wallahi al azim papa ma daw boobu lu dul bravo loolu laa koy wax moom a yore ay rakam mun naa la ooyal benn rakam léegi nga jokkoo ak moom ay rakam yi mun naa la ooyal rakam yi nga jokkoo ak moom su la rakam yi dugalee ci moom di ngeen ko dàq sax bu dee dafa dem sax di ngeen ko dàq kooku xaj sax moo ko gën xam nga xaj am na kóllëre soo yoree sa xaj boo ko sànnee sax ngeen baal ma ci kàddu bi bu la xaj bi réeree ñaata at wala nga tukki xaj bi bu la gisee day daw ñëw langaamu ñëw day daw ñëw di la riisu nii xaj moo ko gën moom xaj moo ko ëpp kóllëre ku gërëmul yàlla doo gërëm nit te ku fecci kóllëre ren ba déwén te feeñu ci yow dañ la ko jiiñ kii baaxul santul yàlla dafa tàrle ñaata at mu ngi dem di ñëw turi Norvège rek moo fa nekk indiwul dara la indiwul kër bi ñu nekk tey benn tubaab moo ko jënd sampal ko bu dul woon loolu tey wallahi kër boobu la am lu muy bàkko indiwul dara at bu nekk mu dem di ñëw di ngandalo di sol ay grand boobu ay mbasin te amul Papa Ndiaye ngeen baal ma ci kàddu gi dara la amut di ngandalu fekk dara la amul dara tus amu ko maa la wax lii tey daf leen di tardel nag yéen am ngeen ñaan yéen xam ngeen kilifa te yéen a ngi fonk seen kilifa di toppatoo seen kilifa moom nag amul kilifa jinne mooy kilifaam amul ñaan moom lu ko neex lay def kenn mënu ko wax nag bay yàqule ba kasaara dal ko nag léegi mu ne man la waaye yal na yàlla dox sama diggante ak moom papa mu ndaw boobu def ko dara papa mu ndaw boobu saaku këriñ ceeb ma ne yëpp mënu lépp loo xalaat laay lay kii mënuma lim sax kii papa mu ndaw bi ñu ñoo ko tere avancé li muy def ci man suñu kër man du ko def sax si njabootam maa ngi toog dendet nit ñi mun naa la ko jox nga oo ko kooku lim lay wax xam benn wax bii la lay wax waaw moom rek a mer nii nag dafa tardé bu leen nangu mu tardé waale leen waaw ay waxam sax war leen koo déglu billaay wallaay tallaay kii nga déglu waxam sax baaxul guddi baaxul bëccëg baaxul suba baaxul ngoon dara moo baaxul si moom dara moo baaxul si moom soo ko gisee nga ne waajaa ngi trompeur la soo ko gisee nga ne waajaa ngi fekk zéro maa la wax li tey waaw su mu nekk ne kenn du wax ak moom kenn amut ak moom affaire gis nga sooy wax ak moom daf lay enregistré di déglu yow sa wax jël sa wax bi di ko yóbbu loolu mooy métier moo tax kenn du wax ak moom wóor na yàlla ak yonente bi bu leen ñàkkal seen bopp classe bu leen ñàkkal seen bopp personnalité kii doomu xaram la bàyyi leen ko bu leen wax sax ak moom please maa ngi leen di ñaan bu leen wax sax ak moom baaxul santul yàlla waaw taaw da ngay mot taaw ngay taaweeku waaye kii taaw bu mun ngeen baal ma ci waxin bi sax waaye kii nekkul taaw sax kii yorul ji kii caat la daal caat kii dara zéro la sax zéro la du dara wax ak wa dese soo duggee si biir dëkk bi fi tey xale yoo xam ne moom moo leen njëkk a tukki kër googu dugg tey non suñ la waxul dugal doo dugg liggéeykat yaa ngi liggéey waaye moom nag wax a ko dese bàyyi ko muy wax rek moom wax rek lay def bu dee wax mooy avancé loo nit ñu seet doom yu baax yi seen yaay yi jur gërëm leen ñu ngi liggéeyal seen ndey di leen yóbbu Makka di leen dawal Safa ak Marwa waaye moom nag wax a ko dese nay wax rek bu leen wax nag ba yóbbaale leen yéen am ngeen ñaani waajur am ngeen ko ku am ñaani waajur ak ku amul ñaani waajur du benn léegi nag bu mu leen taqaale gis nga ko amul ñaan wallahi al azim seen kàddu yi su teglante woo sax su la yàlla dimbalute sax dafay wàññi sa kàddu bu leen nangu loolu kii ku tardé la maa la wax li tey wóor na yàlla amul kilifa ku nekkul